بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. وكينو نيوتي حديث فكيل ak ñaar jotaayu fukkeel ak ñaar ci buntu baabul islaax bayna naas jeexal buntu baabu xadaayi xawaayijil muslimiin ñëw ci buntu baabul islaax bayna naas. loolu mooy buntu defar diggante nit ñi, maanaam defar diggante bu yàqu nga fexe bam defarwaat. loolu na lu rëy la ci lislaam, bare tiyaaba la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa def bu yëgee ne am na ñoo xam ne seen diggante dafa yàqu, moom mooy jugal boppam dem defar diggante ba. kon lu mat a bàyyi xel la. day njëkk nag laay yi nga xam ne suñ boroom wax na ko ci qaala allahu taala laa xayra déetu yiw fii kasirin ci lu bari min najwaahum ci seeni déyante illaa man da rek koo xam ne amara digle na bi sadaxatin ci sarax aw maarufin wala njekk aw islaaxin wala ak defar bayna naas diggante nit ñi. laaye boobu mi ngi ci suratu nisaa. suñ boroom dafa wax ne nit ñi li ëpp ci li ñuy waxtaane ak di ci déeyante dara amu ci njariñ, ba la ca ëpp amul njariñ. la ca am njariñ daal mooy koo xam ne moom day digle saraxe, maanaam la muy waxtaane day digle ka muy waxtaanal mu saraxe wala mu digal ko njëkk. maaruf nag moo bari lool, mooy xeeti yu baax yépp da cay dugg. aw islaaxim bayna naas wala muy digle defarub diggante. waaw nee na nit ñi daal lépp ci la ñuy déyante di ca waxtaan amul njariñ, xanaa lu may koo xam ne lu mel nii lay waxtaane. dafa jàll nag ci laaya ba ne wa man yafxal dalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nutiihi ajran azima. koo xam ne nag yooyu mi ngi koy def te yàlla rek tax, bëgg ngërëmul yàlla rek moo tax mu koy def. di saraxe, di def lu baax, di defar ab diggante, kooku fa sawfa nutiihi ajran azima, daañu ko fay gu rëy fay gu yaatu. laaye bi ci topp suñ borom mi laaye boobu it mi ngi suratu nisaa. suñ borom ne was sulhu xayr, maanaam am jàmm yewenoo bañ a teqaliko moo gën ci ñëpp. wa qaala taala fattaqullaha wa aslihu daata baynikum. laaye boobu mi ngi ci suratul anfaal. suñu borom ne yéen ñi gëm yàlla ragal leen yàlla seen borom te defar seen diggante te yewenoo seen biir. ragal leen yàlla seen borom te yewenanteeg seen moroom. wa qaala taala innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. loolu mi ngi suratul xujuraat. suñ borom ne ñi gëm yàlla ay mbokk lañ, kon nag bokk googu nañ ko defar bu baax, sàmm ko bu baax, yewenante. laay yooyu day wax rek ak yewenoo doon benn. mu ñëw ci xadis bi mi ngi tàmbalee wa an abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu sulaama yëpp tenqo minan naas ci nit ñi xale yi war na ko sadaxatun saraxe kulla yawmin bépp bis tatluxu dana fenk fii ci moom ash-shamsu jant ba taadilu danga yamale baynal isnayni diggante ñaar sadaxatun saraxe la. wa tu'inu dangay dimbali ar-rajulu waay fii daabatihi ci daabaam ja fa taxmiluhu danga koy waral alayha ci kawam aw tarfaxu wala nga yëkkati laxoo ñel ko alayha ci kawam mataaxu ay bagaasam sadaxatun sarax la. wal kalimatu baat at tayyibatu bi aji teey sadaxatun sarax la. wa bi kulli xutwa
te nekk na ci bépp jéego tamshiha woo danga ko dox ila salaat jëm julli ga sadaqatun saraxe wa tumiitu te ngay dindi al adha lorja ani tariq wala si yoon wa sadaqatun sarax la muttafaqun alayhi. xadis bi Abu Hurayra yàlla na ko yàlla dolli gërëm moo ko nettali moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne doomu aadama li ko yàlla defal ci ay tenqu ak yax ak cër lépp war na caa sant yàlla ba bis bu ne mu xool lu toll noona def ko ca lu baax maanaam yàlla ni mu bind doomu aadama defal ko cër yu bari ak ay yax ak tenqu am am jàmm bis bu ne war naa sant yàlla daal ba saraxe dara walla ni ko suñ borom waxe wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal afida la'allakum tashkurun mboolem cër yeeg yëpp rek yàlla mi ko defal nit ki war na cee sant yàlla cant googu nag du lu mu wax ci làmmiñam waaye da koy jëfe mooy saraxe dara ngir yàlla. bi mu waxee lii nag da ngay xam ne maanaam ñëpp amuñu alal ba mën a saraxe am na ñoo xam ne bis bu dee mën nañoo génne dara ci seen alal saraxe am ñoo xam ne amuñu lu ñu saraxe léegi ñooñu nag day am yu baax yu bare yu yomb yoo xam ne ñëpp ko mën te boo ko defee rek mu mel ne saraxe nga loolu ci yërmande yàlla la bokk. mu ne bu fekkee da nga xam ñaar ñoo xam ne seen diggante daa yàqu nga dem fexe ba jubóole leen rek bañ àndaat loolu da nga ci amee tiyaabay ko saraxe cant ga nga war a sant yàlla ca bis bi matal nga ko. day mel ne nag lii mooy shahid bi lii moo ko tax di wax waaye xadis bi daa yëmut foofu mu jàll ne su fekkee da ngaa gis koo xam ne daa war a yéeg ci daaba mel ne léegi bu dee oto wala dara nga dem jàppal ko tànk wala nga dimbali ko daal ba mu yéeg wala nga gis mu yor ay bagage yu diis yoo xam ne da ko sëf ci charrette wala oto nga dem jàppale ko ba mu wàcce bagage ya yooyu yëpp dina taxaw na taxawaayu sarax boo ko defee rek mel na ne saraxe nga. lim ci teg moom lu wala fi miin la waaye xadis la mooy wal kalimatu tayyiba sadaqa mooy wax ju neex sarax la nit ki nga wax ko wax ju teey wax joo xam day sedd xolam loolu day mel ne dangaa saraxe. nee na ba tey jéego woo jéego rek jëm ci jàkka ja xamal ne jéego woowee am nga ca tiyaabay ko saraxe léegi nag bu sa kër soree jàkka ja yow nga amuk dogu am yitte ba waxtu bu ne nga fexe ba julli jee ko jàkka ja kooku moom yaay ëppale tiyaaba ndax jéego woo dox rek am nga ca tiyaaba yi ko saraxe. la ca mujj nag mooy nga fekk ci yoon yi loo xam ne mën naa lor doomu aadama lu mel ne ak weñ wala aw xeer wala ak dëkk wala pont loo xam daal boo ko toppalewul rek xam nga ne nit mën na caa joggi nga toppale ko ngir yàlla loolu da nga ca amee tiyaaba yi ko saraxe. xadis bi da nga ciy dégg rek bunt yi nga xam ne nit ki mën na cee jaar ba amee tiyaaba am ngërëmal yàlla dafa yaatu day yaatu lool da nga ciy gis yoo xam ne moom day yomb lool day yomb a def waaye nag seytaane moo ko ci yàqal la muy nuru lu yomb a def seytaane da koy xeebloo mu tuuti ci xelum jaam bi ba du ko bari lu muy def nañ ko misaale ni mu ñëwee ci biir xadis bi seen sa mbokkum jullit rek moo xam ne daa yor ay bagage yu diis nga dem jàppale ci ko ngir yàlla yu mel noonu wala nga gis oto boo xam ne dafa fay nga puusle borom bam tàkk xeet yooyu daal yu baree bari ay yiw la wante nee na boo ci def rek day mel ne dangaa saraxe te sarax moom tiyaaba ji nam toll kenn xamul nu mu toll ku dem ci masaalik bunt bu ko sëñ bi indil foofa wax na ci lu yaatoo yaatu waaye nag loolu moom seytaan yi def noonu day fekk jëf joo xam day rëy lool fa yàlla waaye dala koy tuutalal ba du nekk sax ci sam xel